mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm fas yéene nag indil leen ibbiku bu yéeme ibbiku la bayre la mbind maa ngi nii kii kenn ku ne xam na ko mooy isha waqaatil waqaa kenn ku ne xam na ni ci ibbiku lay dox waaye daa yëmut foofu moom aay boo def da ngay def turu yàlla yi nga xam ni benn bu ci nekk rek boo koy sikar di nga yëkkatiku di nga bayram dina yokk wërsëg bi dina yokk tur yàlla yooyu mooy allahu ayyul xayyum xaniyu fattaahu rashaq kenn ku ne xam ne yooyu benn boo ci jàpp rek maanaam mat na ak ibbiku ñu boole ko ci biir isa waqaati dëxañ ko ci biir li nga xam ni mooy arrahman munki moom it aaya boo bind da ngay def inna allahu huwa rashaqu sul quwwatil matin li nga xam ne mooy wan nañ mi mu ngi ci wan nañ mi kenn ku ne xam na ko moom it ci wàllum ibbiku moom it aaye boo def moom wan nañ mi dangay def maanaam inna hadha la rizquna ma lahu min nafad noonu laa ko toppee alam nasara alxaarixatu yooyu yëpp benn bu ci nekk am na lu ñu ràbbale ci biir mais vidéo bi moo ko doon mat pour yéen ñi xam rek wàllum mbind yéen ñi xam rasaarkat ñi xam wàllum mbind yooyu ma fi lim benn bu ne rek mat na ibbiku yooyu yëpp nag lañ boole fii waaye yooyu du yem foofu daa am yu muy àndal ñii ay xeeti parfum la ak ay xeeti sunguf daa am sunguf su ci rax boo xam ne nii du ma wax kenn amu ko waaye jafe na trop muy sunguf sii mbokk yi sunguf sii ñii ñaan du ma ni kenn amu ko ci ndax loolu moom erreur la mais jafe na trop sunguf sii ndax ku ko xool xam ni lu bari la ànd lii moom miin nañ ko ci saafara yi waaye li ma leen bëgg a xamal daal mooy lii lépp fa la jëm ci biir saafara si jëm saafara si nag laa leen di bëgg a wan balaa boobu ma joxe numéro bi képp ku yàlla dogal ñu jokkoo buñ jëflantee dinaa taxaw ci say mbir saafara tamit bu ma la koy jox ba nga koy sangoo du ma yem si jox la ko rek nga koy sangoo déedéet chaque jour saa boo sangoo ba noppi man dinaa toog fi ma toog di wérdu samay tur li war a ñëw dëgg di ñëw loolu ay affaire la mais li ma leen bëgg a xamal daal mooy lu maanaam njariñ la daal te bëgg naa ngeen njariñu ci balaa booba jël leen numéro bi ku ma soxla woo ma 78 la 611 54 95 ma wan leen saafara si. waa koy mbokk yi saafara si mu ngi nii incha allah damay xooj mbind mi léegi ngeen gis ko bëgg rek ñëpp jariñu incha allah bisimilah barki borom Tuubaa kii nii lañ koy defee incha allah bu ko yàlla dogalee lii